xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag ñu dal di wax ci oustaz bi nga xam ne boroom xam-xam la bu ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal waaye itam ak taxawaayam ci diine di oustaz Hady Niass nekk itam nit koo xam ne boroom xam-xam la bu ñu ràññee lool fii ci Sénégal moom nag daal dinay yëkkati ay kàddu di wax ne xel nag daal dinay dal ci régime bi nga xam ne nag jamono ji ñoom ñoo fi daal di nekk ngir defar li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal moom oustaz loolee rek la daal di xam ne waaye itam ne régime bi nag la ñu leen war a defal du leen lu dul encourager leen ngir ñu matal seen liggéey boobee nga xam ne nag mu di projet bi nga xam ne teg nañu ko ngir defaral li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal moom oustaz Hady Niass daal dinay félicité bu baax a baax daal nouveau régime bi nga xam ne nag moom moo fi daal di nekk moom daal jàpp na ne fi ñu ko teg daal foofu la waaye itam fas yéene leen ñaanal nag encouragé leen projet bi nga xam ne teg nañu ko ngir li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal daal di jàkk yàlla sunu borom jàppale leen ci ñu waxaat ci leneen ni ki tey jii ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na foofee nga xam ne moom moo di ca Ndiassane waaye itam umpale woo leen ne gàmmu Ndiassane gi nag léegi tey mu ñëw waral nag ki nga xam ne moom moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii ci 19 septembre atum 2024 moom mu dem foofee nga xam ne moom moo di ca Ndiassane waaye itam bi mu demee teeru na ki nga xam ne nag moom moo di xalifa général ba tax na nag moom njiitu réew mi daal dinay sàkku ay ñaan ci xalifa boobee nga xam ne nag moom moo nekk foofee ca Ndiassane di Cheikh Bouha Sidi Makhtar Kounta moom nag njiitu réew mi daal dinay sàkku ci moom li nga xam ne moom moo di ay ñaan ndax projet yi nga xam ne jamono ji nag am nañu ko fii ci réewum Sénégal